Anima Africa, Anima Africa. Ca jamono yu njëkk ya daa amoon benn jigéen ju jàmbaare. Bés bu ne da daan génn këram dem ba ca dex ga ngir uti ndox. Benn bés mu dem di tànk mu jekk saay rekk doomam ji mu bootoon daal di dugg ci biir ndox mi. Mu jaaxle di yuuxu bëgg dugg ci biir ndox mi rekk mu am lu mu dégg. Mu xool daal di gis doom ji di jege ci nàng waaye mu ngi bootu ci kaw benn léebër. Loolu jaaxal ko lool. Léebër bi daal di koy jox doomam ba pare am lu mu ko ñaan. Waaw léebër bi dafa bëggoon yaay ji bàyyi xale bu jigéen bi mu nekk xaritam su màggee. Yaay ji daal di nangu daal di koy gërëm dem yoonam. Léebër bi mi ngi tuddoon Mali. Xale bu jigéen bi tuddoon Sadio. Sadio nag at yi di dem mu daal di màgg doon xale bu jigéen bu gën a rafet ci dëkk bi. Waaye moom léebër bi mooy xaritam. Ci moom la daan dem ñuy foo di ree di dàqante di sànnante ndox nekk ay xarit yu baax sax. Wante loolu nag neexutoon yenn waxambaane yi nekkoon ci dëkk bu ci mel nii Iya Moodu moom mi nga xam ne daa bëggoon Sadio nekk soxnaam. Mu daal di xëy rek ne lii daal faaw mu ut ci pexe. mu ne dina lépp fanu léebër bi. Na mu ko waxee noonu la ko defee. Mu dem ba ca dex ga fekk fa léebër bi daal di koy faat. Ba mu ko defee xibaar bi wër dëkk ba Mali Sadio jot ci. Bi mu ci jotee dafa topp di jooy ba tëmbaat ci biir ndox bi. Wante bii paa xaritam bi Mali munu ko woon jàppale. Am na ñu naan nag Sadio dafa teeri jee ci beneen dëkk boobu lay dafa mujj am ay xarit yu bees yu ko doon woyal woy wii.